kawam ma ci mais dox bi mi dox ci kawam xex dawdi jël tankam do no jël luma waxon ousay def na 4 appui jeexna jeexna def na danuul jeexna ousay def na 4 appui attention mi ngi door arro ay coup mani kere arro mi ngi nonu dan nako mani kere dan arro zako bolde bo jega fila wat nako da kay dan dan nako zako bolde dan na boy jobal ba taw ci kawm sa touba abal jamu la grand marab borom touba yey sentel ak banjay am len jamu zako bolde dan nako seru falay bolde bi am len dam pam dan sina taru tuku ci kew bi yey zongole nako zongole nako ndigal bagnna taf nako ndigal bagnna budi wat nako mu bagn dan nako arbitre sifla watna si do ngor bo fete ndejor mom la ak tiatu rebes si do ngor da ñoo pour xaar way tiat da ñoo pour bëre fakkat nako war nako dan nako sé dan nako wa mais li lan la ni mais c'est quoi ça mais gisul wala ay yoy tarañ tak wu ya yoy jappante xex xex yow wé wa yow papa boy ci ne lu muy def ni dan nako da ngay fo def nako affaireu nandité takalo arbitre sifla na zal daw na jëliko ñay xex door mu daanu wala deet ñay xex door nako la ilaha illa khalif fuñu jëm alburizal a aljonga la nako la ilaha illa la maydul maydul daan nako wala deet ku daan ku daan ku daan arbitre ku daan albur ku daan albur wala zal de galer albur jall na sentire ko jara do sentire nako sentire nako jarado mi ngi dor mang koy jema mbot dop nako dan nako jarado dan nako gis nga dan action am na jappante nak ñom ñaar tak khaylalla zongale la ilaha illallah jël naka wañ mu bañ giro bañ ñu xatar bi lu am tonner de ci giro tan tonner numéro 2 ci giro c'est ra c'est ça ça eh ñett nako ana li xam ñett nako de day daan wala lan day daan wala lan day daan wala lan day daan wala lan day daan wala la ñett nako yëkëti dor ci la ilaha illallah la ilaha illallah balakay mo balakay mo merci am yalla mëna def nga am dam ndax condition physique da ci jouer condition physique da ci jouer dafa jëna ko faq warale ko war nako dafa daan nako dafa jën daan nako dafa jën daan nako dafa jën daan na fourier maman ñanga ca mama la men salang yeen wala lan ndax du ko yeenu yëkëti ba ci kaw gakku da bañ na mu da ko lay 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 jeli bi reena papa ñay jeli bi reena papa ñay papa ñay wa ana ko su jabang eh zongale zongale da ngay daanu ah way mo la sut mo la sut dafa tante action bi 1000 fois bu may li ram ram li forum la mu ngi door pour mu sigi mais ram na soorale ci souf xamna en tout moment man na ligay ci kaw nya zongale nya nya dan nako billahi fay len ko xer champion la ko da ngay li adversaire xol lan la andi nga meuna jeuflante ak mom serpent tay jana combat bi namu beure sama jigen bu bax bobu nonu fay maye ay kolé ami kolé camara ñu kay maye fofu ndaysan ndaysan ay la hay la ko la dur ko bam tanu la la hay bu ki la boko daxé daw na jël ko boy yembal jël nako jël nako jël nako mu bañ yembal ay boy eh mbaytin batu nako mbaytin batu na boy yembal bu luy am mbaytin war nako ndomba boy yembal penalty 3 appui lan moy am dina ci gënal dina gënal eh dan nako wa mbaytin mi ah mbaytin nako ndombo ko ñaar de xéru ngor war nako ndombo mang kay tar arbitre mang ay dor oh ko ñaar de et am mauvais pas tour na san mboru babu sar bi différent de pas bi dafa upp différent de taille bi upp dan nako da bëgg dirisé lay lay la la gin jogé ci victoire digënté ma xumbal tonner jogé ci défaite désert ah tonner tonner dan na tonner gin bu yof dan na tonner lay lay la la tonner da ko don bëtt gin wëru ko mu jaxan bëre mëna xex lepp la man lamine daw na songu jappanté nañu yusu ndour tiatu daw na faari yusu ndour naysan ko bëre mëna xex lepp la man lamine daw na songu jappanté nañu yusu ndour tiatu daw na faari yusu ndour naysan ko
waye ak lu meuna xew ci atuna na falangi serse bari bi mi ngi bari ci kaw loxe bu duggé nakoy dan loxe bi su duggé nakoy dan bobbi dan nako katu de rew mi dan nako jelu bu reuy ba jeegi ko dan nako jelu bu reuy toj na rew mi dan nako jelu bu reuy mais xalé bu beure beugé jëme suba agalel beure bi agalel beure bi baaxul waana wor ndomba la ilaha illallah sek ndanam dan nako tay lo dama gis ne ay sacc na tank ba way jeexna allah na ki de tek nako bop bu ci da a jaxabal wo pep pep